الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. بعد البسملة والحمد لله والفضل نحييكم جميعا بأحسن التحيات ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل وزيري أمري هارون أخي rabbi zidni ilma rabbi zidni ilma rabbi zidni ilma. mbokk yi ñoom ñun ñëpp di ziar bu baax a baax a baax ngeen bokk di ziar yëpp di si leen ngeen ànd ak ñun ñu ngi daan faral di topp si suñu site TikTok tey jii nag ñu ngi ñëw ànd ak yéen si site bi nga xam ne moo di Bamba TV seen émission bi nga xam ne indil nañ leen ko muy seen njëriñ muy suñu tur bi lamboo bëri ñu ànd ko suñu naataango yi nii. Soxna Diarra di Soxna Diarra Ndiaye ak Serigne Bassirou Ganna ñu ànd seen ñoom tey jii si plateau bi ñu def leen kon ñu bàyyi Soxna Diarra di présenté wu su ko defee ñu koy wax. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu képp ku sa tur ak sa sant tey jii kat bis fii ñu toog tey jii nga xam ne dañoo war a amal benn waxtaan ànd ceeg suñu naataango yi muy Cheikh Moom Bamba ak Bassirou Ganna. ñu ngi leen di leen ziar bu baax a baax di leen présenté suñu site Bamba TV bi ñu bëgg ngeen di suivre bu baax a baax donc ngeen ci waxtaanee ay thèmes yu am solo yu am yenn xalaat ci invité comme seen bas bu mel ni seen bas ay borom xam-xam wala jàngkat wala comme genre tiktokeur yi leen di ziar bu baax a baax. kon li ñu def leen ñu jàll si suñu Bassirou mi nga xam ne tey moom la ñu invité ñu bëgg ñu waxtaan ci li nga xam ne moo doon yoonu murid ak yeneen ponk yoo xam ne dina am solo lool kon li ñu def ñu bàyyi suñu Bassirou mu présenté ñu doog dugg si waxtaan bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأهله أجمعين إلى يوم الدين. mbokk yi ginnaaw ba mu sant suñu borom subhanahu wa taala di ñaanal Serigne Mountakha xalifatul murid suñu borom yàggal ko fi dund fanam ba nit ñi ne liggéeyal ummati Cheikh Xadim mu def ko na ko bëgg bu baax a baax suñu naataango yi nga xam ne ñu ngi seqal jotaay bi suñu Mohamed di ko jox mu bu baax waaye ñu nuyu suñu mbokk mi nga xam ne Soxna Diarra ñu ngi koy nuyu bu baax ci jotaay bu am solo bi nga xam ne Cheikh bi si ñoom. ak sa suñu Bassirou macha allah kon ñoo ko déggandoo di leen wax ngeen mooy di ñu suivre ci site bii di Bamba TV ñun yi nga xam ne fii lay bàyyeekoo ngir mën a tas ci réew mi ak ci bitim réew kon nag dañuy indi li nga xam ne moom lañ bëgg a tasaare nit ñi xamee ko noonu. muy li nga xam ne noonu la sëñ bi mooy Serigne Touba Xaadimul Xadim li nga xam ne noonu la def ba am li mu am tey ndax xam ne ne li mu am ay nelaw mayu ko ay lekk ak naan mayu ko liggéey moo ko may kon nag bëgg nañ sëñ Bassirou ñëwoon ñu ci loolu li waxtaanal ñu li nga xam ne noonu la sëñ bi def ba am li mu am tey ak li nga xam ne noonu mooy doxalinu taalibe yu Serigne Touba kon li ñu def leen loolu bàyyi sëñ Bassirou mu ñëwoon ñu si. jërëjëf si Mohamed ci kàddu yi am solo yooyu ñu ci ndokkeel baax xam nga Serigne Touba dafa nekk koo xam ne bu koy présenté ñëpp ko xam ndax mën na ne ak beneen jamono Mbàkke Bawol kon dafa leer ci li waykat bi wax ne xat mu ni daal xat yi mu man fàtt sara sariatal muxtaar amaama sara suma madaari rek bi amaama sunu wa umtudu aynu wa daaru sunu wa fii la ci umtudu la aalu netta al muma wa sarraka laylatal arma fi ma rabita jisri ma dal farda alal kon noonu mu gënee Mbàkke ci 90 hijriya
noonu la ko suñu borom subhanahu wa taala bindee defal ko li ñuy defal yonent yi muy ak ñu préparé ko tànnal ko ay waajur yu baax taxawu ko ba kenn mësu ko dégg ci waxi dara kenn mësu ko dégg ci jëfi dara nga xam ne jëmmi suñu borom subhanahu wa taala ni boppam moo sotti jëmm jooju mu nekk jëmm ju teel a sotti nekk jëmm joo xam ne soo ko xoolee xar kanam nga rafetaay ba da lay jaaxal dafa mel ne weeru fukk ak ñaar bu génn moom suñu Tuubaa mu nekk koo xam ne it soo commencé gis su ne su toogee fépp lay jub te du dox di wicc ci loxo yi du dox di ko placé di yor yëre yi am poos te saa su jëm si ci yow it boo ne ko jàkk mu ne la jàkk xamal ne yegg na ci yow te bu nee xibet nga jàpp ne lépp kanam gi lépp ay gët waaye bu lamsalee nga jàpp ne lépp karaw dafa tax ku yegg solaam bu nekk lëndëm bu nekk fa ràng day mel ne dafa tàllaan mu nekk koo xam ne it du wax waxi dara te yére yi daan soli yére yi weex lay doon te rek loxo yi bi rek raay mu nekk koo xam ne saa soo ko mos a gis lu ko tawat mos a arrivé ak lu ko mos a dal bu waxtu bi ñu jotee nga dund loolu la suñu musaa ko wax du dégg mu motu baa kàbbal te teewul du taw du lim ngir borom du tab ji ba kii mu wuti ni suñu maamu du gappar bus di wéer di wuti borom nga xam ne ñetti kaala yi nga daan kaala woo ci bopp nga xam ne gëj yee képp ay feeñ kanam nga di garaaw naa di gaaw suñu musaa ka leeral na ko danaa yor ñetti kaala yi jooru raawaan yaakaar naa bii wàllum nay joor bu mu waree gën a lam set si kenn beneen laas set daal di moo ko njëkk ay faas tey su fa ne fekk ko di aw yaram baa nga tax ñu ne jaari góor lool fi dem ba gën a yi mel ne ab di jàmbaar xam yeegul capitaine wari soldat pour lay téléphone xel ma raw na def fees xorom baa gën a leer nga xam ne demal kon bu ñuy melal suñu Tuubaa ci jëmbam ak ci taxawinam ak ci pastéefam nga xam ne noonu meloon ci jëmb ji tuutuwaay bi ko suñu borom bindee munoo wax a wax ba xeeti taw di ko daloon te Sëñ Bassirou nekk ko tam bari woon ci yaram bu ko daan tali munoo wax ba lu am na tàpp bu ma sa dal Sëñ Bassirou nekk ko tàpp bu metti boo xam ne dëkk ji la doon sotti ba deret ji sotti ba gisatoo lu bokk ci yàpp yaram waaye buy jàpp da koy jàpp di pomp naa ko yow tàpp gi wéral moo xam nga wér moo xam nga wér waaye man jaam naa bu yàlla digal ma jàpp faaw ma jàpp nga xam ne it boo ko xoolee ci sàkkali bi noonu matee ci def ci ay jukkoom ak ni mu mel noonu la mel nag ci jukkoom moom la suñu saa gannaaw melay biir yeeg melay biti yee dëppoo la nga xam ne day dimbali ay dëkkaale du tooñ te ko tooñ ñu jéggal ngir borom du mooy nit ñi du puukaree mbëgg du rëy rëy du bëgg du bañ du faale lu boromam du jaaxle du jaaxle du fàtte lu yuri du mos la tawar lu xew ci du boromam du ñàkk ba tax mu góor di kuréel koy laaj du tiit ba mu tax mu war fartay boromam du dégg mu nodd ba kàbbal te tiiwu du taw lu liw lu ngir boromam du denc alal du dox di tëdd ci dal amul mës nga am dalum dal kooku mooy Sëñ Tuubaa kooku nag ba mu jógee dafa yaroo ci peggi waajur comme li nga laaj ba nit moo tax dalee jàng waaye am jàngam ñu naan suñu borom ko préparé fu mu mos a jaar fu ne day place moom Sëñ Tuubaa jaar na ci Serigne bu soobee bi nga xam ne nijaayam la diir bu ndaw mu jàngal ko jox ko ku ñuy wax tafsir Mbacke tafsir Fatou mu dellu dem ci yeneen bàyyi pexam yi nga xam ne jàngal na ko ba dellu jàngaat ci ñeneen ñi nga xam ne ay borom xam-xam la ci ay naar ba jàll ci Xaadima Jaxate Ka waaye diir yu ndaw lay def nga seen njàng mi mu doon jàng ci boppam da lay raw sëñ Mor Mbacke ak sëñ Mor Diarra daan na ko diglu alxuraan daan ko diglu lim daan tere ci alxuraan loo xam mën naa ko fi mu ne kàng mais Sëñ Tuubaa ku commencé jàng ko ne sëñ Mor bu ko daan jàngal bu koy jàngal aaw sëñ bi bu demee biti bi mu jël tey bu ñëw si ko da koy way daal nga xam ne Xaadima Jaxate Ka la it noonu la ko waxee doon ko jàngal mais ngir bu ndaw la ci def xaalis ne ko mënatuma laa corrigé léegi da ngay indi bind ñëw ma di ko mokkal loolu ba jiite waaye léegi amatuma lu mën a corrigé daal di koy seede nag ne ko suñu doom nga woon ñi dina wan yàlla nga bëri jiitu suñu doom nga woon ñi dina jàngal nga far raw kon noonu la ko far la jàll mu fekk fi ñoo xam ne nag situation difficile boo xam ne li tax mu am li mu am mooy dafa ëpp ci yàlla suñu borom yaram ndax li tax mu wax ko mooy diir boobu mu jàngee ba ñi mag mangee jullit ñi yëpp leen Saalum bala ngay xew ci Serigne Mor ànd ak la joor gis nga ci diir boobu la ko fi daal ndax diir bi mu nekk Saalum lépp na fi ab téere boo xam ne Serigne Assane nga ko def Serigne Assane bi tee ba ab bu jot Serigne Assane laaj ko fayee bi sëñ bi di ko lijjanti mu bind ko daal def nag mu la leeree ne li ci loxoy nit ñi yaay borom wala sa bakkan bi gëm loolu jàngil sa bakkan bi ne ko leen foog du noonu
sëñ bi tontu ko ne ko sama bakkan bi bu ma gëmloon nit ñi loxoy nit ñi maa ko danaa ko gëm ndax bis dina ñëw lu waree moo rafet mën ko yéeg nga xam ne loolu wër na ci Kajoor wër ci Saalum amul ñetti dërëm yu mu mën a fay kaani bis ñëw Serigne Mor Fatou ñu ne ko poste premier ministre ngi nii ay millions wër la ngay gumbi lu la neex def ku la neex jàpp tëj loo def dara du la ci fekk ndax la jot nga am na yaay bravo bi yaa nekk fekk sañ nga lu ne kaay jël nga toog sëñ bi ne man lu yàlla yittewoo man lu mu xam-xam ak diini soxlawu ma bañ naa leen gedd naa leen seen alal ak seen poñe comme ni ma géddee am métti comme ni ma géddee am métti fépp noonu laa géddee bu ngeen am tey nga xam ne loola wax na ko xaaral yeerkat bi abwaa bi salaat diini taw su dee sa tool yi pour le marini fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayra ilmi wa diin wa lastu albu wala axsa siwa maliki li annahu jalla yumniji wa yumjini ana ufawwidu aqwali liman ajazu an ahli anfusihim ajzal masakin ba xasida gi jeex nga gis it xaaloo saf yoon lim ci tontu yi day waar yow nga xam ne tontu na ko nasaraan mais diir yooyu nag da ngay seen mu amaate tuuti ci dàq gi ko buri at lay dàqoon ak sib bi ko siboon ci liñ ko waxoon mu gedd loolu daa ne man lu mu yàlla yittewoo ma ko man yàlla doy na ma te doy naa ko loolu suñu saako wax na ko ci dèjà sos ko jéeg mooy moom naan ba xaadi moom jaxate naa ko irkan jéggal te jublu buntu buuri cey kon Cheikh Bamba naa ko ak yéen illaw dër wala ilaha illallah man yàlla doy na ma te doyloo naa ko maa indi mu ngeen fàtte jàng naa ko billahi man alatu tax ma jéeg jàngal ma saaro kon doo jéeg billahi taalaay xanaa yow xam moo laa tag moo ilale si ne salam nga xam ne loolu la xaari ma jaxate kala ñett bi diir boobu nag bi mu fi doxee tuuti gis nga mu woote li ñuy wax at-tariqatu muridiyya muy lan at-tariqatu suufiyya al-haadiyya ila Allah asasaha Cheikh Ahmadou Bamba alal iman wal islam wal fiqh wa tasawuf kon loolu la ko sottee nga xam ne al-ilm wal amal wal adab al hasana nga xam ne yooyu mooy ponk ñeenti ponk yi ko taxawal jëmbal mooy yoonu murid ko nam ma jëm ci suñu borom subhanahu wa taala léegi point yooyu ba ko woote nag Ahmadou Bamba la kon si Serigne ci yeggoon na xam ndax amoon nay taalibe comme ni nga laaj léegi nag dafa mel ne dimension bi mu toll yor na ay taalibe mu ngi seexal mu ngi defar mu ngi jubal nit ñaa ngi ñëw di ko jox seen bopp léegi nag la ca des mooy am ji mu amaat ni Serigne si amul comme ni nga ko laajee mooy ñëpp am nii te ñeneen ñi amul lan moo tax mu am biir ñu ñëwee foofu noonu ba wootee at-tariqatu muridiyya ba ni mu ñëwee Mbàkke ay fijaar topp ko ñëw Daaru Salaam ay fijaar topp ko ba ni mu ñëwee Touba li tax mu am li mu am mooy buur yi àdduna rek doomu soxna yi ñëpp sëñ bi nangu na seeni taalibe bi ñenn ñi daj yi fi newoon sëñ bi nangu na seeni taalibe bi ndax xam nañ ne sëñ bi ñu wóor a dégg Serigne bi almasari nee na bu dugg sëñ Touba dafa meloon ne Makkatal Mukarram bi sëñ bi wàccee dara ma sa afwaajan ilaa baabi daarihi ka Makka nga xam ne noonu la def dañuy tawaaf rek mel ne bu dugg sëñ bi boppam dafa mel ne Makka léegi nag jamono jooju taalibe bi ci boppam daa mën leen góob daa mën leen yeew daa mën jël seen i alal daa mën nangu seen i jabar daa mën leen bëgg a xabaar mais teewul sëñ bi nag la mu te wax moom mooy kon ndeket moom li mu am te sëriñ si amuñu ko mooy jomam mbokk ko muy ak fulla waaw da ngay seet bi mu ñëwee Touba dafa commencé dugg ay xalwa da seet mu commencé dugg li nga xam ne mooy ay xalwa def ko deflu ba ni mu koy ci xalwa bi nga xam ne moom la ñuy wax xalwa bay sës ci te mu defee ko jàkkee daara ko waaw da seet bi mu duggee dafa gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sëñ Bassirou nekk ne lu dox ne barrière dox na seen diggante ñoom ñaar nee na bi mu doxee seen diggante di waxante ñoom ñaar ba sëñ bi nee na boobu moom laa ko doo ko gis nag nee na ma doxale sama loxo ngir bëggoon nii mais yonent ne ko boo ma bëggoon a jot sama diggante yow toog na ne fekkoog soow suuf si boo ko jëloon di ko nos ay per du tax nga per sëñ bi nee na ma jaajuwaat nag commencé woyaat nag ay am daax ñu saf saf commencé yokkaat jaamu yàlla gi commencé jëmaat suñu borom sant Allah nga xam ne amul lenn lu ma yëttee raaya miimiya yooyu yëpp mu woy ko di ci nag Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dem na ba ci côté yi ci suwaalu bay sës nga seet mu duggaat xalwa nee na bi ma duggaatee xalwa ni ma jàkkaaroo Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu ñaari buum dañ ne ron ko bi laa xijaab wala maan nga xam ne xanaa may wax waaw nan laa tàggee seen naaw kenn koo xam ne ci suuf boo xam ne daa ngi wootal seen ñam mais nag wax jooju ngay wax dafa am yenn wax yuy génn ñi nga xam ne ñooy tariqatul muridiyya
mais su fekkee ñoom da nga xam ne moom la ñu topp muy ahlu sunna su fekkee tànn Seydina Muhammad wala bëgg Seydina Muhammad yaakaar naa sëñ moom kon kenn ko si loolu mooy wax. waaw jërëjëf xam nga sëñ bi nee na bi nga nee doon ko yónnate nee na suñu ñaari woo bilaa hijaab wala maa nee na amul benn kër naa di dox suñu diggante nee na mu ne ma jàkk ma ne ko jàkk mu ne ma damaa ñëw tey indi nga kàll sëñ bi nee na ma ne ko lan la mu ne ma garaatu pour bu sama ci boppam laa indi ku am ñeent fukki at ay takk garaat boobu nag loo wax mu ne waaw moom jàll waaye yow nag mënoo koo am fi mu toll nii waaye tax na ñuy nit ko ndax sa jàmbaar ne ko dese nga ñetti weer pour matal sa ñeent fukki at ñu doog la ko takkal sëñ bi ne ba tey ko dinaa la wax moom Rasulullah ne ko lan nga bëgg mu ne ko ku la tudd comme suñ tubaab demande suñ tubaab Rasulullah daa yàgg comme ni nga wax ci tagg yi ko tagg seen demande ci boppam moo yàgg sëñ bi nee na bëgg naa ko bëggee boo xam ne su ma séenu Rasulullah bi nga nële di ñëw balaa moo arrivé ba seen jaar bi dara avec ci wetam wala pont wala dig suñ tubaab nee na sama def laa def ci boppam du ma ko yegg du koy rey du koy éliminer sama def ma laa def mën a jël daj bu jàll bu jàllee la may bëgg ci moom rek mooy moom xeesal ma gerte nee na loolu rek laa bëgg nee na bëgg naa ko it ba doom sëpp alal sëpp kër sëpp léegi sëpp xusoo bi xalaat wala am loo xam ne dafa li ma la dese am ko mën di presse bëggul wurus bëggul xaalis loolu naga ci ñoom gi ma gis woon laaj doon naari Ganna sëñ Moussa Ka nee na foo ko tuddee mu daal di dégg ñaari daaw ñu sore sëñ Tuubaa nee na bëgg naa ko ba dara si moom kenn ndaw wax sañu jaare ci ñi si ko sëñ bi ne ko loolu naa dégg na ko sëñ bi ne ko génneel guro gi fu guro ne ci jaare na ko génn ndax bëgg moom ñu Rasulullah foofu mos a askane yow ku ci Rasulullah mi ngeen bokk kon kooku xam eggoon ci day bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam weesu na fii daa ci wax boo wax ne ko maanaam jiir jamono ma fi nekk dama lay tàgg moo wér ñaata wér lu ma mën a arrêté lu ma mën a nekk fii sax yoo fi kàddu dama lay tàgg antal karim am na waxati dëgëral bu ñu fii nga sa naay si Mouhamed waaw. jërëjëf sëñ Bassirou Ganna waxtaan bi am na solo man nag moom ki ma ñëw mais Serigne Touba lan la daj ba am lu am ak melokaanu mu di mooy maanaam lan la war a melokaan. waaw jërëjëf ci question bu am solo bi xam nga nee na bi may dem bi ma ñëwee fii Ahmadou Bamba laa tudd li suñu ci amoon laa amoon am na naay taal bi seexal na yar naa defar naa jubbanti naa ba taalibe yi ma yoroon cir laa yi nga xam ne sax suñu borom muuroon na ko ci seen bët avant may jóge ci géej gi am na ñu ma ci wàccee may leen seen gërëm ndax Cheikh Mamadou Amine Ba bi mu wàccee jamono am na mag ñoo xam ne suñu tubaab yi yéegi na leen Cheikh Ibrahima Fall soxna Samba Diop sa premier cours bi toppoon suñu tubaab nga xam ne tubaab yi nii nekk nañ fi tarbiya boo xam ne suñ bët la ñu jóg dagg nee na bi taj bii wax ko seere ba kasiru sikri watti laa nga xam ne jàng alxuraan taxaw sikkar jaamu yàlla nga xam ne dem nañ ba toll ci suñu borom muy leen ci laay ci boppam ñii gis mu kenn wala ko ñoom mag ñi nga xam ne ñoo tolloon ci tubaab di liggéey nangoo sonn nekk ci tubaab yi suñ liggéeyee ba ngoon kon kenn la ñuy am ku wéeru sa ak ndox wala nangu pepp wala ñu ko xamaa wax tubaab dégg te mu yokku dara ci seen naaf la yokku dara ci seen taxaw si kër yi la léeg-léeg si ko kenn ba ñaata baat ko wax mu ne ko wax naa fi diw nuyu na ma fay naa ko ab lu ma xëy ma abal naa ko seen ñu xam nay gën a tuuti wala liggéey bëriwul waaye nay gën a tuuti nga xam ne dem na ba toll ci mag ñi suñ xaadima jaxate kala nekk na ko wax na ne ci mbindam nee na boo leen daan gis ci kanam suuf da ngay jàpp ne dama wokk waaye nee na saa su ne jëyi te xuri ba nga dégg seen ñëwee dégg da ngay mel ne ay gaynde nekk biir xuri mu ne gis naa ci yàlla ne gars yi bu ñu yóbbu bi nasaraan ci def dañuy ne kon jamono jooju tolloon na ci am ay taatu tolloon na ci yor ay nit bi mu tollee mbakk baar yi jamono ji mu doon séddale reer bi mu koy séddale guddi lay tàmbali ba fajar ngir mbooloo mi bari gi ñu bari Tuubaa bi ñoom kon léegi nag nee na moom ci boppam njëkk may dem ci géej ñetti point laa ma ñetti point yooyu nit a ma arrêté ne ma danga am foofu bu ñeex bu may xëy dama njëkk sëñ bi nee na yëru ma parfum ba xam ne lay ngor nag mooy ma dem wuti parfum lañ jox mooy nit ñi dañ koo dëggal si te xam ne moom la nga dëkk bu bay ëmb mooy yoonu géej waaw léegi nag moo tax mu ne ñett laa maa te ñett yooyu il faut que ma koy am mooy nga def son nasaraan man la kamalu iman mu ngi al usulu ilallah al kamalu islam al maarifa kamalu ihsan al yaqin ñett yooyu sëñ bi nee na ñoom laa bëggoon a matale ngir raw sëriñ si nga xam ne ci laa newoon te nee na ñett ñooñu nag saa soo jaxasoo nasaraan bi nga leen la dégg ci ngëm yi soxna si waaw. jërëjëf waaw comme ni nga ko waxee rek mais tamit képp ku wax ab yoon moom képp koo xam ne teg nga ko di nga teg ay sax yoo xam ne noonu la ñuy doxee donc nee nañ Serigne Touba lañu yaakaar te man dama jàpp ne nit ki moom soo ko yaakaaree
wala nga bëgg da nga war a nekk ci leen bëgg ndax moom mi nga xam ne mooy Serigne Touba wax na ko leeral na ko nee na man du mosuloo sama taalibe waaye tamit du nangu taalibe def liggéeyu suba si kanam borom ñun nag ni ko jàppee dafa yomb waaye am na si ñoo xam ne tey jii nii Serigne Touba su dellu si waatoon jamono dinañ ko lay aussi ndax nit ñi gën a diglee pare suñu waxee ne murid lañ te man dama jàpp ne am murid fu mu doxee wala fu mu romb war nañ ko naaw te wóor ko jëflante nit ba nit ki nag man dama jàpp loolu ndax dama mën a toog benn jour dugal benn fois Serigne Touba ne Serigne Touba kenn la am na benn waay bi ma envoyé message ne ma sëñ bi lii nga wax waroo ko wax mënoon naa nekk di jëflante nga beneen waaye waxuma amul dara dama ko envoyé message boo ko ne ko sëriñ bi nga wax boo ko moom si nekk dara ne ko nit de su waxee wax mu wax ñett tax mu wax mu ne ma yan léegi yan ñett moo tax mu wax wala ban moo tax mu wax ma ne ko ñetti wax su génnee ñett ko waral mu ne ma lan la ma ne ko dafa am koo xam ne si wax ñàkk xam lay waxee am na koo xam ne si wax yëg-yëg lay waxee am na koo xam ne tolluwaay lay waxee bu bëri bi doon si saa si ne mooy comme yow da nga am tolluwaay ma ne ko déedéet tolluwaay la wax dama ko xam mu ne ma léegi kon nan nga ko xam ma ne ko yow diw su ñëwee ne la yow comme gaynde yow est-ce que gaynde mu ne ma déedéet ma ne ko nag da nga yor njàmbaar bi gaynde ma ab njàmbaar gaynde askanee la ko ndax sa njàmbaar bi niveau mu doon léegi ma ne Serigne Touba nag su ma nee kenn la si njàmm moo tax ab kenn yàlla kenn la mais xam nga ne kooku doon suñu ko mu tuus moo tax ma ne ab taalibe Serigne Touba doxalinam ni muy doxee ak nit ñi ak waxinam lépp daal benn bu ñuy sikkal si yoon bi da ngay doxee moom da ngaa defee woon sëriñ bi nga xam ne moom la liggéey sëriñ bi daal di doxalee léegi nag moo tax ñu bëgg a ñëw foofu noonu li nga xam ne mooy ndigle li nga xam ne sëriñ bi moo la joxe ak taalibe wax ko doxee ci yoon. xam nga Sëñ Tuubaa dafa wàccoon nit ñëpp ndax dafa matale. bi mu ne fa man araada maa aradnaa fal yasir bi sayyidinaa wala yaqum bi amrinaa booba dong ñu ngi ci théorie mais dafa jóge ci théorie dem ci pratique. mais pratique boobu ba mu leen wax nag lan la ñuy wax ku nam nag bàyyi njàngam kese te boole jàng ak pratique li ngay def te jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala léegi nag nan nga ci jëmee suñ bi tàmbali tracé aw yoonam comme ni ma ko waxee al ibaada muy jaam yàlla al ilmu mooy xam-xam al aadaabul hasana muy teg gi ñun gërëm nga xam ne ci tasawuf doxin bu rafet léegi moom wax na ci boppam daal ne isin bu yi laa yëngu du abada xayra rek nga rahmaan yi xay su abada saa soo ko gisee muy dox nag ndéem na bu ko yitteel bu ngërëm si nga wax suñu murid tarkul iraad li wàcc ci man yaf'alu maa araad waaw daal nag saa soo séenee nag am murid nag lay nammeelam mooy day jaay nammeelam ci boppam dindi ko nammeelam suñu borom subhaanahu wa taala kooku mooy am murid léegi daal di wax ne saa soo séenee kuy dem nag na wut wasila bu wutul wasila mu ngi ci altine wu rëy daa ngi saa soo séenee koo xam ne nag lant naa koy guddi wasila nee na ko kooku am na wasila ba say moom seytaane wa seytaane ku mën a dugg seytaane wasila ndax moom il faut que nga am maanaam nit ku lay wane rek ci biir suñu borom subhaanahu léegi moom yoon boo koy rek xoolal ci mag ñi nga xam ne tegoon na leen ci yoon ak nga xool suñu tubaab ci boppam ñoom lay man ñooñu dañoo réussir seen jamono dañoo passé seen examen da koo at ci li leen Sëñ Tuubaa doon yare ak ni Sëñ Tuubaa taxawoo woon ak ñoom ci jaamu yàlla ak nangoo sikar ak nangoo sonn ak nangoo liggéey lépp mag ñi da koo matale léegi Sëñ Tuubaa moom ba mu tëralee yoon yooyu mu wax dafa am ñeenti poñ yoo xam ne da ne ku ko matal doon nga mun ku matul mu seeti sa bopp si faatu saa di kii mu ngi bi saa arbaxatu nasab maa xaw ma kii na si ko fii ma am di say xabar su ma gisaa lu am lii ay su waram nga xam ne wa ma xam solo bu ixtiyaar dina ko ci saa yi bi dana inkaar ban moo ci nekk mooy si ko fii ma am di say xabar bëgg sa sëriñ ba mu du la jaral lenn Sëñ Tuubaa nee na bi ma bëggee yonent bi dara sa ko wax naa ko tey amul lenn loo xam ne Sëñ Tuubaa da koy tëkkalee yonent bi képp la joxaat kon loolu lay wane ne yonent bi bëgg na ko kenn ba koo ko askanale mu gis boppam noonu nag la ab taalibe bi waree ne dal na sëriñam ba koo ko askanale mu gis boppam sëñ bi ne bëgg sa sëriñ tamit dëgg mooy ni kii ci compte mooy wa ma xam solo bu ixtiyaar nga bàyyee ni ko sa bopp doo xool looy tànnal sa bopp amoo bëgg amoo looy seet ndigalu suñ biir sa ndigal bëgg suñ biir sa bëgg tere suñ biir sa tere bëgg bañ suñ biir sa bañ lépp suñ biir sa yëg nga xam ne amoo lenn looy bëgg léegi nag yéen wax ci saa yi bi nga xam ne amoo lenn looy tànnal sa bopp amoo lenn looy bëgg saa su digal incha allah am nañu ay suba saa su digal liggéey da nga koy wax donc rek bu la da koy def bu ko digal amul kenn ne su fekkee dina xew
te kat xamal ne ab sëriñ ku bëgg nit ba foog njëriñ toog ko toog ndigal te loo defal nag sa sëriñ am lu ne tollu tey njëriñ loo defal nag sa sëriñ boobu ngay toog am kon ñeent yooyu noonu nga tëral ne ku ca jaar am murid nga waaye ku ci jaar nga ne seet moom mooy boo ci manqué la nag seet sa bopp léegi nag moom mi am na mag xoolal ni mu doon doxee rek mag bi ko mel ni wuy see ñii dañoo toll ci jaamu suñu borom xam-xam ba yegg ci dayoo ñii toll ci suñu borom murid leen ay kirlaay ñii toll ci dundee yàlla ay malaay ñeenti ñoom mag ñooñu lan la naan koy gis ginnaaw ñoom toll na ci dimension yooyu suñ dara sa njaay ñi suñ tubaab nee na di ko nit jiitoo ci jaamu yàlla di ko nit jiitoo ci suñu borom sa mu jàpp suñu jàppaat suñu borom da nee na man maa yor moom naa ko fi rëtt ba ba jàpp ne maa raw te gaay nee na am naa lu bëgg borom sànni ma jënd ma xam ne mooy borom jamono ma toog léegi da ngay xool man ñu ne li mu dundee li mu dundee sëriñ nga xam ne jaamu yàlla ci boppam la noonu suñu mën nañu ko dàgg xoolal ci bu fekkee diine tax na ko tax dégagé na diine wala joxul yàlla xam suñu mën nañu ko dàgg nag ci njaaree ñoo daan li xaaral seen jàkk yi stage bi suñu mën nañu jóg dugg si léegi mu tawat sëñ bi julli si tisbaar ñëw mu julli si takkusaan ñëw mu boot doxee ne da koy seet ñu daal di ñëw mu boot doxee ne da koy seet commencé jàkk yi xam li ñu ko diggante mag ñi koo daw ci suñu mën bi da ko kilifa gaa yi nee na suñ mën na leen ànd ak àll ñëw pour si suñ ba ngas ko gerte gi dinaa ne sëñ bi jàpp borom gaa yi kenn am daal di wësbi bon dina kon kooka lan doon jàngal ay taal bi xam na ko kenn leen ba seen xel dem suñu doon saal xaar da ngay xool seen basi suñ Bassirou Cissé alal tey xool suñ Mor Mbaye Cissé xool ñi nga xam ne si suñ mën nañu jóg daga na ko nga xam ne nee na bis bind naa ci guddi gi muy taw taw bu fekk may xalaat mu kii naa ci nee na toog ba mu yàgg ma def koy béy lay ko suñu yi maanaam yegg mu teewaat bi ci attaques yi fii tudd ko ci barakaat yéen a ñëwoon na su ko duggee ci biir bàmmeel ma xam ñaari malaaka yi may daal seen kaw sëñ bi ndaw boo fàtte ci biir taw bi ñëw ne na fere yi génn ñëw gis si mu ñëw suñ bi génne xëy na nga daw bi max fu jox daal ko nee na jox ko mën la bi daga ne ko mu ko ñaari malaaka yi dina daal ci biir bàmmeel kon si mën la bi génn taw nee na man foofu la su ko santaana ba xam ne këram sariya la ko sant léegi ko ñàkk yaa booy mën leen liggéey sa bopp mën leen liggéey booy ñu si boppam ñooñu sëñ bi ma taxawaloon nag réussir na fa nga xam ne réussir na nag keroog bi sëñ bi ñibbi si Touba gii ñi di ko toppatoo ba waxtu julli ñu ne ko fa teg dund loolu mooy am rek am nañu foo ko mën a fekk du xuloo du xas du saara du dóoram fu ko dóor mu bàyyi ndax sëñ bi nee na saa su la nit ci ngànte nga xam nee na wan ko ginnaaw xam ne kooku man boobu la nee na saa soo jubloo yoonu suñu doon sax nee na am na ñoo xam ne rek ay xaj dañ lay ngoo waaye nag yoon woo nañ ci dëgg bi suñu doon sax nga pour dégg si tamit rek suñu tay xam dootoo dawal borom ngir ngi lay yuuxoo ko soo ko naw awar bu fekk bu nga xaj bu ñooy yóbbu te doo awar bu ne mel bu seer xam ko bu ne ñu ko bu asa ko ge doo kon murid mooy ki nga xam ne dafa nangu jëm ci suñu borom soxla mooy ki nga xam ne dafa am melo yu rafet mooy ki nga xam ne dafa am ab dëgg mooy ki nga xam ne saa su ñu jëlee ci ko soxla si. jërëjëf sëñ Bassirou waxtaan bi am na solo trop waaye temps bi daf ñoo xaw a bëri trop. voilà comme ni ngeen ko déggee rek ñoo ngi nuyu ñëpp nag delluwaat si yàlla ñëpp macha allah waxtaan bi am na solo lool suñu sañoon nag day continuer ndax ki nga xam ne mooy Serigne Touba Xaadimul Xaadim si yaakaar day ak ëllëg soo wax si moom suba ba ngoon noor nawet cooroon doo jógee ndax la mu def si ay xar baax su doon toog di ko waxtaanee du doy kon nag dañuy sant ñi nga xam ne ñoo doon ñuy seetaan di sant caméraman bi nga xam ne moo nekk ci liggéey bi di ko sant bu baax a baax a baax di sant suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ invité woon ak soxna Diarra mi ñu am na liggéey bi day ñaanal gudd fan ak yooyu ngeen wax tamit ngeen gën di partagé li nga xam ne mooy liggéey bi su ko defee mu gën a yaatu nit ñi gën koo jàpp su ko defee njëriñ ñi gën koo yàq ndax seen njëriñ mooy suñu émission bi dafa wuyoo yaatu kon nag yéen a si mën a jàpp ndax liggéey bi gën a mën a jëm kanam kon dañu def leen lu bàyyi nit ñi tàggatoo suñu Bassirou bisimilah. jërëjëf sëñ Mohamed ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal fu mu doon xaw a yéex tax bu baax am na ñu fii si kuréel gi ñu ko kanam bu baax a baax sant bu baax sama jaara bi nga xam ne moom la am waxtaane suñu waay ba xam wax na ne man dara sa wàll yëpp sans suñu waxtaan yi day mel ne dangaa déglu si léegi nag suñu tubaab moom day caaxaan ko daal di ko ay daal mais lépp muy am li nga xam day doon ci benn daal
njëkk muy doon Xaadimu Rasuul lii tey toog suñu wax sax day waaye fi mu nekk la def ndax dañ laa dañ ko Dakar dañ ñeneen bërëb bi tar la yoo xam ne contexte bi donc bu muy borom muy Sénégal nag léegi di ci yoo xam ne muy nelaw yeewu sax tamit mais comme ni nga wax léegi saa su xëyee li ñu nekk mooy ci jëriñ nit ñi baax saa soo doon jéem a adressé boppam Ndiaye teraanga wala Diop teraanga wala borom Ndiaye pédal loolu pour créer waaw nga tax sëñ bi aw turam moom dafa baraat ba am nga ne sëñ bi jékki-jékki ne maay borom bi waaye nga sëñ bi jékki-jékki ne maay baax yaay loolu yëpp daa xam ne nag maanaam sëñ bi ab jant la boo xam ne daan kenn mënu ko ñàkk a bañ a seen mooy seen rek te sa waajur xam ne ndax waaw ndax suñu tubaab daa ëpp lu fekk doon ni keroog maa koy wax sama waaj ma ne ko man boo ma bañee da ngay sonn ndax doon bi mun na soofee daa am sa waaj moom sax borom boole bi jëm di dem néew borom boole bi rëy la rek te du ma xam ne bañ moo xamal sax nga xaw am sax waaye damay romb ci dem bu ma xëyee bu ma eggee tëdd naa nelaw ma yow nag yaa ngi toll li muy seet moo mën a éliminer boo mën a lijjanti borom bi nangam et cetera di sonal sa bopp ba xëy faat waaw kon nanu joxaat sëriñ bi day wax te jàpp ko damay koo bàyyi pour suñu tool waxoon nit ñi naan ko ci dara. macha allah kon ñu def benn lu bàyyi sama jaar mu tàggatoo ko macha allah. jërëjëf Cheikh Abdallah parce que ñu ngi lay ziar ñu kontaan bu baax parce que li ñu waroon waxtaanee tey Serigne Touba buñ ci doon dugg sax ñu doyal kooku kenn la ci ñun te buñ ko doon waxtaanee fii ba suba pare jërëjëf kàddu yi am na solo trop ñu ngi leen di jaaraat bu baax a baax ñuy yamale fii émission bi day ñëw di leen doole di leen wax ngeen gën a suivre kii bi site internet bi ngeen koy gën a bàyyi xel dañu ko partagé leen ci gën a génne ci yeneen domaines yoo xamante ne dina am solo ñu mel ni comme suñu kii nii rek suñu Bassirou ñu ngi leen ci daal. ak kon ñoo ngi jégal bu baax ñi nga xam ne ñu ngi envoyé message kon ku mu leen bu question de dañoo ñàkk a yëgal wax dëgg fa yàlla nit yëg la dafa fort dama koy faral di wax nit ki heure bu la yëgee dina la wax yëg dund yëg mais mel da ngaa jël ay compte wala ay épisode dóor si bopp su yàggee mun na dem ba jiw seen diggante eneen te yàlla xam na ni demeewul noonu cofeel ngeen am ci ñun bu ko raw lañ am ndax gis nañ ni ngeen partagé liggéey kon nag bu ñu def lu sant leen rek da ngay muñal ñu bu baax a baax te xam ne occupation bi mais suñu ko suñu lu def mooy yoon message bi ñëw wala appel bi ñëw dañ ko doon incha allah rabbi kon dañ leen jox ñu daje beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu alhamdulillahi allazi jazi man ahsanu bil khayri wal mafazid